tey alxames di tey la ñaar fan ci mois de août ñetti fan tey le 3 août 3 août 2023 mais avant ñu tàmbali sëñ Saliou am na koo xam ne dafa jël ñaani ci YouTube bi dem def ko ci YouTube am def ci ay numéro am buñ ko woowee ne ko yow la Saliou Lo mu ne waaw yow la Saliou Lo mi ànd ak imam Yaali mu ne waaw man la nga xam ne bëri na ñoo xam ne ñi ngi dem ci moom mu leen di nax yàlla dogal sëñ Saliou woo na ko ne ko man de dama laa soxla woon yow la sëñ Saliou mu ne waaw nga ne ko yow la mu ne waaw waaw man mii woo naa ko ne ko man damaa soxloon ñaan yi sëñ Saliou Lo ndax yow la sëñ Saliou Lo mu ne waaw man Saliou Lo mi ànd ak imam mu ne ma waaw man la ndax di nga wax ji voilà léegi nag may wax nit ñi ne Mouhamed Fam it Mouhamed Fam woo na ko également waaw may wax nit ñi ne kooku ab client la numéro mi imam yaakaar na jaroon na joxe pour waaw no dama tey sax temps bi dama ko fàttoon ba temps bi dem nii mais bu ëllëgee damay teg maa ngi moom li ñu doon wax ba nit ñi xam ko su ko defee nit ñi xam ne bu dee YouTube Xeltu TV bi ak STV Média bi ak ci TikTok bi yooyu ñaari numéro moo ci nekk benn numéro bi Tigo la muy 76 381 80 08 35 mooy Tigo bi 376 381 08 35 ak 77 816 51 24 ñaari numéro yi ku ci wootewul jotoo imam Yaali jotoo Saliou Lo loolu leer na bu ëllëgee nag naa tegal mbokk yi vocal bi ba ñu dégg ko bañ xam exactement ne que am na ñoo xam ne ñu ngi arnaqué te ñun yëguñ ko tunuñ ko waaw te loolu day yàq suñu der ndax nit mën naa toog ne Saliou Lo kat dem tooñ na ma yàq sama xaalis te ñun dañ koy def te yàlla dong tax wallaahi kon ñi nga xam ne tey ñu ngi koy jël di ko jëlaat di ko dugal seen yu def seen numéro ñu leen di woo mais nañu ragal yàlla boo ëllëgee nag waaj naa tudd turam fii waaw joxe numéro bi joxe également li nga xam ne ni moom mooy kii bi tey temps bi moom xaw a xat léegi rapidement sëñ Saliou tey looy baaxee mbokk yi imam tey la alxames nekk 3 mois août ñu ko waxee léegi waaw oo la ñuy wax de kenn waxut kon mois août waaw imam tey li may njëkk a joxe imam ku bëgg bayre mbooloo bu bari lool bayre mbooloo bu saf-saf nga xam ne te mbooloo mu am njariñ moo lay dikkal rijaalan wa nisaan góor jigéen mag ak ndaw ñi ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo buñ dool rek nga mën ko bëgg naa ko de imam yomb na wutal sa bigg fëta ak sa fuuy banaan nga bind àllam nasarax lak sadrak nga bind ko 41 fois àllam nasarax ñeent fukki yoon ak benn boole ko juróom-ñaari fleur yu bokkut fleur juróom-ñaar yu bokkut ngay def ci saafara si waaw ak juróom-ñaari parfum yu bokkut xet yu amul alcool waaw mu nga ci def sàggoo ko juróom-ñaari fan da nga am bayram mbooloo boo xam ne dana la yéem foo toog nit ñi wër la te nit ñi yow waaye nag juróom-ñaari altine nga koy sangoo maam juróom-ñaari altine rek boo sangoo altine ji xaaraat ba beneen altine ña nga sangoo ba mat 7 altine nga bàyyi bayre bu wér la imam boo xam ne si ni mais ñi ko ñam xam nañ fleur yi nu muy demee wala fleur yi yan fleur lay doon fleur yi sax ci kii man waaw fleur yi jaay marché mu ngaa benn bi ni nga jënd si rek dagg ca ba mat 7 fleur nga def ci ok imam képp ko bëgg wirdu wu lay may xaalis bëgg naa ko sëñ Saliou imam wirdu bu wér a ngi woo xam ne def wallaahi alazim lu wér la lu joxe fii lépp lu wér la ca duñ ci dagg dara imam am naag amul da ngay def wirdu wi dafay maye xaalis waaye nag yaa ngi koy def ginnaaw julli suba imam da ngay wirdu astaghfirullah alazim 70 fois wirdu salatul fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatih lima uxliqa wal xaatim lima sabaxa ba mu jeex 99 fatihatul kitab alhamdulillahi rabbil alamin si wala daalin nga wirdu ko nga tari ko 99 mooy jàpp asmaul husna nga wirdu rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min bahri innaka anta wahhab boobu 33 fanweer ak ñett nga teg ci yàlla tiif 1000 fois imam lii ku ko saxal wirdu xaalis la boo xam ne si ne suñu borom subhanahu wa taala dina yokk sa xaalis guddeeg bëccëg dafa mel ne waa ji moom nga teg ko naan bàyyi après ñu yeggale ndax yéen ci liggéey bi la waaw imam lii ku la liggéey faatu ku la liggéey ku la jéemal day daal di faatu wallahi alazim suratu rahman ngay bind aay ba bind suratu rahman bind wallahu yahsimuka mina naas boo paree saafara si boo ko jëmbee ba noppi nga def ko ci cin wut juróom-ñaari nen waaw
teg dugal saafara si. waaw xob cin la teg ci gaz taalara tëj bul fay. togg ko ba ndox ma ñeer. ba ndox ma ñeer jeex tàkk nga jël ne toog fu kawe ngay toog. fu kawe ngay toog lekk ko. kaw terrasse baax na. waaw kaw terrasse baax na baax na ak pied baax na. lii baax na kaw terrasse bi ñu nag. di si raatal. waaye imaam boo ko lekkee wallaahi alazim ku la liggéey day faatu. très bien. ku la jéem a. mais bàyyi liggéey mooy kaaraange bi nga xam si ne. liggéey bi la ñu war a bàyyi. liggéeyaate bi waaw. lu am solo bu leen ndomba kaaraange yi nga xam si ne ñun moom la ñuy defar. muy kaaraange gu am solo imaam surtout Yaasin. 306 miim la jàpp xaxaaru miim gën a ko dugal ci baatu xaxaaru. am na lu ñu koy booleel du ma ko wax nag ndax ci la ñuy liggéey. waaye kaaraange la boo xam ne foo dem da nga dellusiwaat. ku la jéemal mooy mujj bàyyi. te ndomb ak tëla te ndomb ak bayre la boole ci. très bien muy ndomb gu am solo goo xam ne bii moom wax dëgg maag imaam duñ ci wut xaalis. waaw du ma ko nëbb duñ ci wut xaalis. waaw ñu ngi nii dugg ci tataay rek pourquoi pas dañu war a passé tataay. waaw imaam ubbeeku ku ko bëgg da ngay bind sóoratu Xuraysin juróom-ñaar fukki yoon boole ko xobi tabanaani di ko sangoo juróom-ñaari fan. ubbeeku gu am solo. ki nga xam ne dafa bëgg ay yére. ay yére waaw. yére am na kenn ko ne imaam ak la nga bëgg xam nga fi nekk ni sa bëgg-bëgg mooy daamar. waaw ke bëgg-bëgg mooy yére ke bëgg-bëgg mooy nanga. imaam ku bëgg ay yére nga bind alam nasara. ay bu bind suy na. bu noppee wut xeetu tiise yi mu bëgg. sekki di mu lakk ko ba def doom def ci saafara si sangoo ko 7 jours. tiise yooyu dana ko am. macha allah kuy tabax it imaam bëgg sa tabax gaaw a egg bëgg yàlla jox la looy def ci tabax bi. boobu baax na de. da ngay bind ka annahum bunyaanun marsuusun. juróom-ñaari yoon. bu ko defee nga wut ñaari tànk ginaar. tànk ginaar waaw bii nga dem ba ca pàkk ba ca penku ba nga suul ko fa bii nga dem ba ca sow ba nga suul ko fa. yàlla dana jox loo ko tabaxee tabax bu gaaw loolu te mucc ayib. macha allah waaw xam naa nan yemale foofu. waaw bu la neexee nga mën a tegal. waaw waaw léegi nag boobu moom moo ko yëpp ak imaam Yaali moom laa bëgg ma ne boobu laa bëgg léegi nu muy demee. waa jaa ngi nii. waaw yow foo nekkee. waaw yéen ñi diglu. man maa ngi Dakar ci may waa ji dóor. yaa ngi Dakar. waaw léegi faaw ma seetal la ba pare ci sama téere. waaw. su ma la seetalee ba pare incha allah rabbi wa taala ma xam ci yooyu ci ban nga war a jël incha allah. mais moom kii suñu saa yi xoolal ma wala. waaw xooloon naa la waaye léegi tant que dama la ko léegi pour waaw keroog xooloon naa la kay. waaw léegi. waaw. boobu dama koy wecceekoo maanaam kii ñeenti junni. waaw. ok. léegi boobu mën na ci amaale comme lu mel ni genre kaaraange. kaaraange am na maanaam kaaraange am na bayre am na ubbeeku am na. cet ak lame yëpp loo xamante ne. fi ma waxee sëñ Saliou boobu laa. yaa sëñ Saliou mu ne maa sëñ Saliou. kon yéen a ko déggandoo yéen auditeurs yi. waaw bi ma xam ngeen ne kii moom làmmiñ mi du sama làmmiñ man nga xam ne damaa dër sama baat naqari. kii du man wax dëgg yàlla. waaw. asalaamaaleykum. allo. waaw sang mi da ngeen def. ça va. alhamdulilah. kooka la. man la Moustapha. sëñ Saliou la soxla sëñ Saliou. waaw man la waaw. yaa ngi dégg. man la Serigne Saliou. waaw dama amoon ay yitte. yu ma bëggoon koo wax sëñ Saliou wala imam. dama amoon ay yitte ci sëñ Saliou. wala kooku sëñ Saliou. waaw ma ne. waaw. dama soxla woon laa wax ci ay ñaan daal. dama dégg vidéo bi ci YouTube bi. léegi nag ma amoon ay kayit yu ma déposé woon. léegi bañ jox ma rendez-vous ma war caa dem. léegi ma déggoon nag ci say vidéo am yoo ci doon expliqué. ci wàllu ku déposé yooyu noonu. ma doon laaj nu muy demee. yow noo tudd. yow noo tudd. Moustapha Ba. Moustapha Ba.
voilà mi ngi noonu. def na yeneen enregistrement nag. waaw ak yi ma fa ma enregistré. ak waaw yi ma fa enregistré. kii moom vraiment kon mbokk nañ ci bàyyi xel numéro yi ñuy taf ci. mooy moom ay 20 000 ak ay 50 000. waay 75 000. waaw ndax man ki ma njëkkoon a woo. na ma suñu saa yoo laa woon léegi nangam sama 75 000 ma ne ko 75 000 yéen mu ne sama fukki junne juróom yi ma la envoyé. ma ne ko man yónnee wu ma fukki junne juróom mu giñ ci yàlla ne yónnee na ko. en tout cas léegi sëñ Saliou léegi daal pour mu leer mooy am na si yoo xamante ne nii souvent kenn mën na ca bañ a nax tamit. bu ko gisoon boo dugg ci tànk yi. kenn mën nañu ca bañ a nax mooy souvent ñaari numéro lañ ci affiché ñaari numéro ku ci soxla sëñ Saliou moom nga ci ngay woote loolu moom leer na nañ ne voilà ci YouTube bi kay wax dëgg yàlla aywa looy tàggoo tey. xanaa di la jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp. di leen wax ne bég nañ lool ànd ak kontaan. imaam di ñaan ci réew mi jàmm réew mi soxla na jàmm lool. waaw wax ko président. ne ko mu doxal jàmm moom it. suñu Macky Sall. waaw ci njëkk laa la ko ñaan. ci njëkk rek waaw. lay ñaan nga bës loko bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool man nga ko seetaan jaajëf.